salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fay mu fi ak feneen tey nag càkkiri ak soow laa leen indil mais pas n'importe lequel ndax tey jii mën nañ ko woowee sax lacciri ndax suñu mboq la ñu jël comme nu ngeen ko gisee nii daal di koy wallu ba mu normal dañ koy sebet nag ba mu set ñu wallu ba mu normal ñu daal di ñëw nag fas yéene ko arawandoo ki yéen ba mu yegg duñ ca yem ñu daal di tey teg nañ suñu couscous yee gis nga ko noonu daal di naw nag defar suñu soow en direct du yomb ndax dina neex ndogu dina neex xëdd tey nag suñu émission tey waa Bernde ñooñu gunge ma ni ko neex a àndal ci waañ a ngi nii bu ko defee comme nu ngeen ko gisee lu ñuy def tout simplement mooy daal di tàmbalee araw mënta ñàkk dañuy tibb loo xamante ni bii tubaarikàlla dina doy bu ko defee bu ñu demee ba mu xaw a tooy nga mën a dolli bu woowee nga kii donc da ngay def lu yem rek ak loo àttan xam nga boo wóoree ba heure bii sànjaafu fi leket gu mag erreur la ay ca bu ko defee bu ñu amee suñu mboq ba pare lu ñuy def rek mooy da ngay commencer di tooyal tout simplement araw moom yomb na yàlla gis nga ko da ngay tooyal rek plus ndox bi di bëri plus doom bi di dijj loolu moom je pense que yàgg naa leen ko wax ci tuto araw yi nga xamante ni bi dama ko doon dugal soo bëggee cere tu mets moins d'eau soo bëggee araw bu gën a dijj tu mets beaucoup plus d'eau donc différence su taayu diggante araw caakireek ak cere seen différence ndox bi kese moo koy indi plus yaa d'eau plus muy dijj moins yaa d'eau plus muy sew loolu mooy technique gu araw ak ñoom mooñ ak tout ce qui s'ensuit voilà ayca gis nga boo leen ko seetloo da ngeen di gis ni mi ngi sew ba tey donc comme que li ñu soxla caakiri la dañoo bëgg mu gën a dijj ngay dolliwaat soupçon ndox donc ndox bi doo yàkkamti di ci sotti lu bëri li ngay def mooy sotti lu yem rek boo sottee lu yem au fur et à mesure ngay dem ngay dolli ba keroog baa ngay am donj bi nga bëgg mais boo sottee lu bëri bu tooyee da ngay obligé di dolliwaat sunguf pour am donj bi nga bëgg donc ndànk-ndànk lañ koy arawee ndax ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay ay ca mi ngi noonu gis ngeen ko yegg nañ suñ cappaandawu araw am nañ texture bu rafet comme ni ngeen koy gisee voilà li ñuy def rek mooy daal nañ teg suñu ndox ma ngay bax dañuy daal di ñëw tey tranquillement ñëw daal defar suñu soow ay ca bismillah booy def noonu bay tas da ngay teg di tasaale lu ko may bu xasee ba suus da ngay bëri wërit comme nii yii da ngay tas voilà bàyyi mu suus ay ca ma nga noonu gis ngeen ko nii woyal nañu suñu soow ba pare suñu soow way na waaw wow gis nga ko nu mu leen nuróowee soow pire da ngay fouetter rek pour tas ko loolu mooy première action bi fouetter ko pour mu tas voilà li mooy procédure booy wayal toj doon ji yëpp gis ngeen suñu soow na mu wayee tubaarikàlla meew Bernde yee fi jaar waaw wow wayal moom ñoo ci mën dinaa leen indi recette wayal ak meewu Bernde yi bu neexee yàlla
loolu moom xaj na sama digganteeg yéen day ñëw bu ko defee comme nu ma ko defee noonu damay daal di tibaat ci meew mi waaw jël leen suñu couleuru meew ñu daal di ciy sotti soow meew yàq ko may caakari bii nag sóoraale wu ma la ci ayca bu ko defee ñu daal di yëngal bati ah olof Njaay nee na borom kànjaa mën a maafe waaye ndekete borom meeway soow nag bernde mooy soow jëlal lii may loo wax ci lii ayca gis nga ko nga daal di yëngal ba mu dang léegi nag suñu fuye pare nañ ci ndax moom moo ñu doon tasal suñu soow jëlal bam ko tasee ba pare jël leen suñu texture soow duñ ca yem dañuy daal di suukar gis ngeen ko nii suukar lu yem rek jarul muy ëpp bu ko defee ñu daal di ciy def sucre vanille mënul ñàkk soow mu nar a neex nag du ñàkk fleur d'orange ñu def ci soupçon daal di ciy laal som vanille xam naa ni sax daanaka bu njëmoon fii mu neex man xam naa loolu waaye duñ ca yem tubaari kàlla boo wayalee sa meewu pëndaxu bernde ba pare da ngay daal di am nag sa milk waaw evaporate bernde bi waaw bernde bi nga xamante ni bii neexa dajji la def doo fi wër paaka dajji bëtt ba sa yii di metti déedéet du ko aaja da ngay def nii jëlal lii mu daal di ubbeeku nga daal di sotti tubaari kàlla jël te ñoom seen pot bi sax dafa sakkan waaw seen pot bi dafa sakkan gis nga ko nii ñu daal di yëngal xam nga ni kii boo tegee laajtiri day dem boo tegul laajtiri day dem kii boo tegee caakiri mu dem boo tegee laax mu dem tubaari kàlla sunu soowa nga mbaaninge xam ngeen soow mbaaninga tey soow mbaaning lan defar mbaaninge na suñu soow moo mbaaninge soow mbaaning lañ defar olof yi dina nu ko tekkil ci commentaire yi ay ca mi ngi noonu jël leen lii sunu soow nag tubaarikàlla daal di nay pare gis nga ko nii lu ñuy def rek mooy ñëw xool suñu caakiri fi mu toll ñu daal di ñëw nag daal di leen di rek dressel nag suñu caakiri waaye lii histoire dina ko bind bu ko defee gis ngeen ko suñu mboq biñ ko xippatee ngay daal def nii boo ñorlewul comme man sa mbos dafa yàgg ci kii bi mën nga wis daal di delloo gis nga ko wis ndox daal di delloo jël leen bu ko defee man moom lu ma ciy def tout simplement tuuti beurre la ak tuuti suukar ku mu neex
nga def muscade ku mu neex nga wis ci fleur d'orange ku mu neex nga sànni ci raisin mais ñun tey jii on va le manger vraiment nature voilà on va le manger nature gis nga ko on va le manger nature ay ca mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen en tout cas neex na ci ndogu neex na ci xëdd bu ko defee gis ngeen ko mënul ñàkk suñu digganteeg yéen ñu daal di cay servir tuuti jëlal jëlal gis ngeen ko noonu daal di cay def som lacciri tey moom alpulaar yi laa ñëwal jëlal xaama teg ko ci kii bi voilà ay ca mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñuy mën di am plus de visibilité s'il vous plaît gis ngeen ko nag comme que tey suñu recette tey defal nañ mais dama ko yëngal ba pare parce que damaa gis dafa xaw a dang voilà dama cay laalaat tuuti soow xam naa ni mënul ñàkk sama digganteeg yéen gis ngeen ko noonu lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen mënul ñàkk sama digganteeg yéen nag bala may dagg vidéo bi ma remercier Ngaty Mbengue ak Maymouna Ndiaye ñi nga xamante ni bi saa su ne ñoo jàpp ci tournage yi ba mu mën a jàppandal remercier sama caméraman bu ñaawul bi nga xamante ni bi wax dëgg neex yàlla dama koy sonal bay bëgg a dee waaye da ciy jàpp remercier aussi suñu partenaire du jour muy waa Bernde nga xamante ni bii meewu pëndax ñoo ci mën meewu ndox ñoo ci mën warga ñoo ci mën waa Bernde dañ lay berndeel ba jox la mouchoir Bernde yi gis ngeen ko ni disponible ci marché bi voilà am nañ carbonate bicarbonate am nañu lépp waa Bernde bu ko defee loolu lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager vidéo yi pour ñuy mën di am plus de visibilité s'il vous plaît bisous mes amours.